ange billah bismillah inna waliyallah wa ma tawfiqi illa billah ginnaaw bi ñu leen nuyoo siyaare leen ñu ngi leen di jaajëfal rafetlu nañ bu baax suñu ànd ak yéen saa su ne ci liggéey bi tey nag ñu indi leen naka la ñuy defee listixaar koo xamante ni dafa bëgg a xool ay mbiram mën naa jàppandi waaye koo xamante ni bëgg na koo xoolal boppam nag nii rek la koy defee koo gis na nag xool gi xaw naa jafe ci moom suñu ko sante dinañ ko defal insha allah waaye ku ko bëgg a defal boppam nii lay def da ngay dem ci yaasin gu nekk am na juróom-ñaari mubin da ngay jàngi boo jàngee ba ci mubin gi nga baamtu ko 70 fois ñaan sa soxla ak la nga bëgg a xool jàllaat demaat ci beneen ba agsi ci mubin gi jàngat ko 70 fois ñaan sa soxla tudd la nga mbir ma nga bëgg a xool di ko toppoo noonu ba juróom-ñaari mubin yëpp mat soo paree nga tëju ko salaatul faatiha lépp loo ci ñaan suñu borom dana la ko woon waneen wu leer a leer li ci gën nag bala nga koo def nga jàpp seel jul ñaar rakka waxtu wu ne mën nga koo def ne mën nga koo xool ci bëccëg mën nga koo xool ci guddi noonu la ñuy defee listixaar incha allah lu wér a wér la nag looy def mu won la lu leer nañ la ginnaaw bu loolu jàllee téere boobu ngeen xool gis ak xaatim bi ak dégg yi képp koo xam ne dafa bëgg du tàqali ko xaalis benn yoon na bindi xaatim boobu mu jàkkaar lool su paree jël dégg yi bu amee ñaar at la am nag lay def ci dégg yi bu amee ñaar fukki at day def ñaar fukki dégg bu amee ñeent fukki at mu def ñeent fukki dégg bu amee juróomeen fukki at mu def juróomeen fukki dégg ba pare ëwee ko dara bukki def ko ci poosam bu dee jigéen mu def ko ci pasetam bu dee góor mën na ko def ci kalpeem incha allah doo tàqali ko xaalis mukk wërsëg dana ko yomb lool jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu